la ala xuluqin azim ci yërmande ja wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin te muñ nga ca tabax doomu aadama ak jàmmarloo yéefar yi ak xettali bindeef yi loolu tax sëriñ bi kenn du ko natt ci yi natt doomu aadama ndax dafa doon ci mbóoti yàlla yi yàlla dajale ci moom mboolem kiimtaani yi mu seddiloon ñi fi jiitoon wali hab jëm xalla si tafarraqa bayna al xiyaari karaman wa tafruqa loolu tax mu nekk al barzaxul jaami boole mbooti yàlla yi ak mbooti mbindeef yi boole baatin ak zahir boole adduna ak alaxira boole irfan muy wut yàlla ak umraan mooy dundal suuf si boole xalwa ak jalwa boole jihaadu ruuxi bil ubudiya ak jihaadu safil jamil wa sabri waaye loolu lépp it nag tax mu wax ne afawtu an il ahdaai turran li wa shiman nafaahum li xayri sarmadun lastu atfam moo tax nastaan yi ko fi jële woon ba mu agsee la mu njëkk a def li ñu koy mettital dafa wax ne jégal naa sama noonu yépp te bu ko defutoon adduna jutu ki li doon maa fawto li wàcci llaahi maa saf wi kalkali moo tax sëriñ bi yàlla da ko waajale waa mujjug jamono mu ñëw yeesalaat diine xàllal ñu yoon wu leer woo xam ne dafa boole la gën a kawe fa yàlla ak la gën a baax gën a sell gën a am mujj ci doxinu adduna muy liggéey